barkeb Sëriñ Saaliw auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli jërëjëfati Sëriñ Saaliw jërëjëfati Sëriñ Saaliw Sëriñ Béthio Thioune jaamu Sëriñ Saaliw yal na dolliku ay ngërëm ci Sëriñ Saaliw yal na dolliku leer yal na dollikuy xéewal fa mu nekk Sëriñ Cheikh Mbacké moom Sëriñ Saaliw ak jëwrin ju baax ji nga xam ne moo nekk ci bopp yoonu murit di Cheikh Mouhamadou Mountakha yal na sunu borom guddal seen fan te wéral leen Sëriñ Saaliw Ndigal Thioune di jëmmi Sëriñ Béthio Thioune ci kaw suuf tey jii yal na ko Sëriñ Saaliwu yàggal te wéral ko te kàttanal ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal Sëriñ Cheikh Mbacké mu am ci lu kawe njortam Sëriñ Saaliwu Ndigal jaamu Sëriñ Cheikh Mbacké maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar Thioune maa ngi nuyu Sëriñ Aliou Ndoye di meeru Taal di meelu Mermoz Sacré-Cœur di nuyu jaraaf Youssou Ndoye di nuyu mboolem kilifa yi fi teew waaye maa ngi nuyu sunu ñaari ndey yu baax yu tedd yi toog di soxna Mboosi Diouf ak soxna Aïcha Kane di nuyu seen njaboot gu góor ak gu jigéen tàmbalee ko ci soxna Fatim ba ci ki ci gën doon gone ci njabootuk sëriñ bi di nuyu sëriñ Xaadim di nuyu sëñ Sall Midaadi Seydina sëñ Xaadim mu soxna Mboose Sall Suisse ku sama xel tuddul rek maa juum monsieur le maire ki nga tuddee boulevard bi ak a neex a wone caméra yi ñoom ñoo tax ma toog ni waaye li ma la bëgg a woon dama bëgg nga xool ko nit njariñ nit Sëriñ Abdou Lahad noona kenn du ko lekk kenn du ko naan dañ koy jariñoo nit njariñ nag boo ko déggee ka ca jiitu mooy Mapenda Mbay mii moo jiitu ci loxoy Sëriñ Béthio ci 1963 moo ko dugal école c'est un administrateur civil en retraite aujourd'hui 59 la tàmbalee jàngale école moom Cheikh Béthio ci njaareem 59 la tàmbalee jàng di jàngale lépp loo xam ne nag corps de métier la bu mën a tax nit mën a jariñ nit ci réew mi jaar na ci tàmbalee ko par instituteur à Diourbel tàmbalee ko par instituteur à Agnac moo jàngal kii ba mu nekk administrateur civil kii ci sa ginnaaw jarbaatam la ndeyam ak Serigne Béthio bokk ndey ak bàyyi mu door a def concours ENEA bii génn def animation rurale Sénégal bi muy door a doon Sénégal baykat xamul nan la war a dundee ci terroir yi dans les zones rurales Serigne Béthio était chargé de leur montrer comment être heureux dans son terroir diggante ni ñuy jiyee ni ñuy bayee ni ñuy conserver semence ni ngay liggéeyee doo yàq ni ngay sàmmee sa bopp ni ngay doone un bon sénégalais door faa jóge def concours administration civile administrateur civil de classe exceptionnelle nga tuddee boulevard bi de la promotion Gabriel Darbouzier moom ak ñoom Ousmane Tanor Dieng ñoo bokk même promotion mu def le concours professionnel bi muy def concours bi ba jàll la deuxième année la dugal jarbaatam bii ak i rakkam nit njariñ kii mooy caatu ndeyam bi ndeyam di wàcc liggéey daa def band ne dénk naa leen ko jàngul école alquran la jàng je veux qu'il soit un homme accompli et heureux il l'est mooy seeni way jur nit njariñ kii ab jarbaatam la gis nga ko nii njañ li barke démb la waaye buñ la waxee âge am doo ko gëm ñii may wax ak yow ñëpp ils ont plus de 70 ans ñoom
Cheikh Béthio tàmbalee yar nit njariñ kii mooy jëwrinam ju mag ji nga xam ne moo jëkk ànd ak mbooloo teew ci kanamu Serigne Saliou yëkkati xasida wax ak Serigne Saliou ba daaneel jébbal ko mbooloo mi mu àndal Serigne Saliou doon wax li nga xam ne moo toj réew mi moo ne Cheikh Béthio neel mbooloo mii toog fu waay jébbaloo fii la fab loxoom teg ci dënnam bu tedd ba maay nangu maay fay li ñuy wax lépp daa ami seere Serigne Papa Ndiaye mi mbooloo la àndal kee toog ci wetam muy Amidou Doucar c'est un policier en retraite kii nur na policier médaille d'honneur barkeb Serigne Saliou nit njariñ kee doomi magam la c'est un médecin ñii ngay gis ñëpp ak ñi ma limul ñii c'est la première génération des gens qui ont été formés par le cheikh un cheikh en cheval entre la spiritualité et le temporel qui ne demandait pas à ses disciples d'écrire ou de prendre note il imprimait dans leur âme Serigne Béthio ci ruuxu doomu aadama la daan bind li mu kooku doon ko Serigne Mountakha wax na ak murid yi il y a 3 ans ne leen su ma sañoon su ma waxee mu am njariñ ndax mënumaa wax ju amul njariñ xam naa li ma war a wax waaye su ma sañoon su ma waxee mu am njariñ loolu mooy amul nopp yu ma mën a dégg waxaat ni nit ñi gëm nañu Serigne Touba waaye dunduñu ko mbooloo mi taxul woon muy wax dundu Serigne Touba ak a jafe cet administrateur civil accompli dont je te parlais quand il a compris à partir du jour où Serigne Saliou a dit fu waay jébbaloo fii la que Serigne Saliou est la réalité spirituelle et temporelle de Cheikh Ahmadou Bamba il y avait ces khalifes qui étaient là ses grands frères c'était en 1983 Serigne Abdou Lahad était le khalife de Serigne Touba. Il n'a pas attendu 90 pour dire ça. Le cheikh a compris que moi, après avoir été fait temporellement, après avoir été accompli, après avoir été dans les hautes sphères de l'administration, pourquoi je devrais suivre Serigne Saliou? Parce que Serigne Saliou kilifa bis pénc la mu futtiku en tant qu'administrateur civil lii la jëkk a bàyyi yëre tubaab bi mu koy bàyyi pour dundu Serigne Touba il avait 300 costumes 45 paires de chaussures des bretelles des cravates à ne plus en finir da koo jal dem ba yàgg ne lii bu ma ko taalee dañ naan dama dof maye ko et Serigne Béthio ne s'habillait qu'à Paris bu demee Paris rek lay jënd yére cet homme était d'une élégance kenn mënu la koo nettali mu bàyyi ay yéreem bàyyi bal de fin d'année yi bàyyi lekk à table xam nga administrateur civil dafa ànd ak ay mode de vie ci jamonoy Senghor booba ñi ci gën a accompli mooy ñi takk jabaru tubaab mooy classe président Abdoulaye Wade ak ñi ci des mais lui il a commencé à laisser tout ce qui invoque autre que la spiritualité chez lui bàyyi yëre tubaab yépp bàyyi boppam bàyyi ku ko nanguwul a topp ngir Serigne Saliou moo tax ku am chance la Cheikh Ibrahima daa bàyyi woon ay bokkam de Sëñ Touba ko maralewaat ki bokkam delloo ko bokk yu gëni bokkam waaye ba mu ne bërit àndut ak kenn kii dafa jóg ay bokkam topp ko ñoom ñi ñépp ngay gis taalibey Serigne Saliou lañ loolu c'est à préciser mais fii le Serigne Béthio jàngalee li nga xam ne tey mooy problème mu réew mi am nañu ay nit bopp yaa ngi ci kaw tànk yi ci suuf mais nite amatul ci réew mi ku ànd ak Serigne Béthio da daan taxaw fii jàkkaarloog moom mu toog ne mu ne ko man bi may ñëw ci yow ñenn ñi dañoo màndi Serigne Béthio moo seexluwul woon ku yàlla bind ñenn ñi yàmbaa ñenn ñi ay agresseur lañu woon ñi ci des amuñu métier ñi ci des jàpp nañ ne ku jàng école képp yaay nit ñi ci des ay dof lañu ñooñu la dajale ci ron baasam bii woddee leen yëre yu wolof yëre yu murit yii di leen yar ci ak taalube ba ñu ngi dans les plus hautes
sphère de l'administration kenn mënu leen a xàmmee ci lu dul lu yiw lu baax ak lu rafet et c'est pas des milliers c'est au moins plus d'1 million parce que Mermoz yàgg na 96 bi mu ko sañcee ak léegi yàgg na kër gii nag mooy kaaraangay sa mairie bi yépp kër gee ko aar bi ko sëñ Béthio di sanc sëriñ Saliou dafay yebal doomam ju ñuy wax sëriñ Moustapha Mbacké xasida mu indaale secret ya ko sëñ Saliou jox mu def ko fii kër gi moteuru 450 sëriñ Saliou ba mu joxoon sëñ Béthio mi ngi mu suul fii kër gi ndabul sëriñ Touba lu mu daan jëfandikoo mi ngi ci kër gi ay yërey sëriñ Touba ngi ci kër gi ab seexu sëriñ Touba fanaan na fi lu ëpp 20 fukki at te fii gis nga piste bi mu tojee dara defaruñ ko taxaw na fii bâche gàmmu mu xiin ba asamaan si ñépp ne lii moom bu yuriku rek bâche bi toj ak nag yi xar yi mu génn taxaw ñu naan ko sëñ Béthio mais xiin bi nangam mu ne ni xanaa da ngeen a dof man dinaa bâche sama bâche bi yeew sama nag yi yàlla di tas sama gàmmu man yàlla rus na ma keroog dañoo gàmmu ba fajar ba ñëpp fatu mu door a xar géej gi fii def na fi xar baax bu ne tufli na fi jigéen léegi joo xam ne c'est compliqué ñu yóbbu ko hôpital léegi mu wasin léegi ñu woo ko ci bâche bi ne ko di waj mucc na waxuma sëy yim fi takk ba doom yi juddoo fi ba màgg ba ñuy doon tey ay ingénieur ay architecte yoro seeni way jur barab bii mooy barab bi ñu ëpp li ñu defaree doomu aadama fii ci ndakaaru mën naa ko waat fii ci ndakaaru amul benn barab boo xam ne taxaw nañ fi di fi tabax doomu aadama ba mu yegg lu ëpp barab bii ci ndakaaru barab bii la toog barab bii la Cheikh Béthio toog di dajale ay dërëm ak i ñaar dërëm ba tabax jumaa ci Tuubaa jërëjëf Seydina barab bii waaw jërëjëf Cuun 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 ay waay jërëjëf Cuun jërëjëf Cuun dama ne li may wax ki ay waay ji jërëjëf Kan Jàlloo jërëjëf jërëjëf ay waay soxna Maani jërëjëf jërëjëf dégg nga monsieur le maire li may wax kenn nettaliwu ma ko jëmm ji toog sa ginnaaw nga xam ne mooy sama jëwrin moom laa la wax ne la moo fekkee waxi Serigne Saliou ja jërëjëf yaa jee Diop jëmm ji c'est un professeur de mathématiques d'excellence au lycée Mariama Ba bientôt 80 ans et poussière feeñul ci moom fii koo fi gis nag ak lu mu la nuru ku yiw bu nangu woon wax nga xam ne saa sumaan la woon barke Cheikh Saliou Mbacké koo fi gis mu nuru lépp sëriñ yor ab jukki di jàng fii la ko jàngee nun fii la ñu feree ijji fii la ñu defaroo fii la ñu saxalee di jàng nangami isib ci alxuraan buñ ko tuddoon ñi dem daara dañuy tiit barke Cheikh Saliou ñi nga gis fii ñu doon jàng alxuraan fii lañ yaroo barab bi it nag la ko lu ëpp téeméeri góor ak juróom fukk ak juróom ñaar fekk wàcc ànd ak ngërëmul yàlla fekk ko fii te booba Serigne Saliou moo ko laaj ndaw ñi ngir def ci ñoom li Serigne Touba doon def ci mag ñi fekk na fóot na ba muy bëgg a set moo tax mu ne ko bu doon fóot sumb bu njëkk ba def nga ko Serigne Saliou comme ma sa bëgg a fóot ci sowu bi sumb gu njëkk gi fii la koy defee ñii ma tudd mooy ñi nga xam ne exclusivement fii la ñu defaroo bokkul ak ñi nga xam ne dañ fay jóge dem Xelkom dem njàppandal dem ndookaa dem ñaaru dem ci yeneen daara yi Serigne Saliou jàng fa alquran jàng fa xam-xam doon ay afis buñ jógoon benn par benn ñu ne la kii mas naa 15 doo ko gëm te lu ma la wax
newuma la ay doomi waliw ak i waliw ñoo fi nekkoon ay ancien Gainsman nag ay tuxkatu yàmbaak ay sàccak mën naa wax tudd ay tur bu la neexee ñépp fii la leen defaree loolu moo di cant loolu moo di cant léegi nag lim bi mu fi mayee ci ay jigéen moo bu leen mayee fu ñu jëm fu ñuy jëlee jëkkër góor ñi fu ñuy amee soxna may la soxna may la chambre à coucher nga am taaw mu ngénteel la wutal la liggéey waxuma ñi mu may bourse ñu tukki jox la junni kër ak téeméer ak fukk ak benn la ko Serigne Saliou jox ci jannatul maxwa mu may lépp jël addi yi ko taalibe yi daan jox booleeg lam am dem Madinatu Salaam jënd fa àll boo xam ne ëpp na fukki junniy kër nit ñu ngi noonu sëñ Béthio kum àndal loo xeebu am nga soxna am nga kër am nga ay doom am nga liggéey mas ngaa nuyu Serigne Saliou fóon loxoom mu wax ko tuuti ci sag njàmbaar looloo waral ceddo murit saadix bii man miy wax jën mag fay laa tudd Serigne Béthio moo ma defar mooy sama université mooy sama xam-xam mooy sama communication bi nit ñi wax ak factualité nag lépp mooma du kenn fekk ko ci te tey jii le président de la République le sait très bien parce que il connaît mieux l'État que quiconque il connaît tous les talibés de Cheikh Béthio dans les sphères de l'administration ak seen efficacité sëñ Béthio àndut ak ku bëgg alal ndax fii la jàngalee nit ñi joxe sa alal te yàlla rek a tax inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna fii lañ ko fréquenté ba mokkal ko jël sa njaboot jël sa alal joxe te yoonu yàlla te yàlla rek a tax fii lañ ko jàngee fii ngay gis taalube murit boo xam ne benn dërëm bi mu yor da koy joxe dox gi ñibbi géejawaay keneen fekk ko fi joxe million bi mu yor fii nit taxaw na fi simmi costume am jaay ko def ko ci ndigal li ba tey sol yëre maanaam fii la nit ñi doon wane seen bëgg Serigne Touba ak seen gëm ko ak seen dund ko ñeewuñu ko yàlla bidd ci ak taalube te nampuñu ci benn ween bu dul bu Cheikh Béthio te billaahi moo ñu ko waxoon ween bu ngeen namp bu dul bii ma leen di jox te meew mi di génnee ci Serigne Saliou di ngeen ko sokor looloo tax bi muy dem mu bàyyi fi jàmbaar ji kii ci ñi mu defar ci la bokk moo ci jiitu moo ci gën a metti mbir ndax yërëmu ko kii fi toog c'est pas le fils aîné de Cheikh Béthio Thioune doomi Serigne Saliou nga jàkkaarloon ni Serigne Saliou moo ko noon doom yi samay doom lañu dama laa dénk ay doomam lañu moo leen daan mayee jigéen ñi ku ma sa bëgg doomi sëñ Béthio ju jigéen Serigne Saliou moo lay may góor ñi moo leen tërbiya ñii moo leen yar def leen ni mu leen mel kii nag nit ñi ñëpp ci mbooloo mi dañ d'accordoon ne sëñ bi da koo bañ ndax lim koy teg kenn waru koo teg nit dem Touba ñaari yoon ci tali bu jëkk ba nga xamoon ci benn bis dem yóbbu añ ñëwaat ñu ne la da nga fee fàtte fruits yi parce que sëñ bi dafa yéex a ubbi jënd ko woon nga jëndaat ko tegaat ko dem sëñ bi da ko daan xool di jooy parce que li ko baayam di teg ngir bëggal ko lu baax xam na ne mitti na baay bi nag yóbbu ko ci sëriñ bi ne ko lii ma yor te nga defal ma ko bu ma sañoon du ma génn te sama taaw bii laa ko yéene mu ne ko na la topp ba am sa ngërëm bëgg ngay wax mu bëgg ma ko moom def na ko ba noppi kii looloo tax ni mu mel ci Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou moo lay won ne mu Serigne Cheikh mooy Serigne Saliou ndax mënoo bëgg ko dul Serigne Saliou ci loolu lañ la programmé mu doon njaam nga baayam doon jaamu Serigne Saliou fii parce que institution bi nga xam ne moom laa la wax ne la moo tax nit ñi def parcours bi yëpp mooy benn baat sant Serigne Saliou ci la sëñ Béthio defaree ñi mu defar ñëpp moom loolu la doon ñëw sampal la ko fii guddi gu jot Serigne Saliou doxantu si fi fekk ko fii ak njabootam ànd ak baayam ba Cheikh Béthio Thioune loolu ñi xam mbirum yàlla xam nañ ne du sikku mukk lii dara ump ci Serigne Saliou te kat c'est Serigne Saliou que vous avez honoré sëñ Touba dane woon yàlla fajal aajo yi ñi may liggéeyal yow lii nga def Serigne Saliou nga ko defal
Serigne Cheikh Mbacke yëg na ko xam na ko te xam na ne moom nga teral jàmbaar ji nag takk deram bii baayam moo ma ne lenn rek laa bëgg ci doom mooy mu bëgg sëriñ bi ndax lu ma war am doom lu ma doom war a defal dëgg la baax na atoo kër nangam mais dam na ci am lu doy kon ñoom seen teraanga ci man mooy bëgg sëriñ Saaliw waaw boo fi toogul woon di ko sant lii dina fi am jërëjëf cuun yow jàmbaar dëgg nga jàmbaar ju ñu dimbali nga ndax doomi gaynde ga sa baay boo fii ñaar fukki at ak lu topp di dimbali jàmm ñi jóge fi nga takk sab der premier jouru ramadan boobaak léegi mënoo fee am sax 10 kilos ak ceex goo xam ne sëñ Bay Jóob bu Mbuur dakee taggoo woon sëriñ Cheikh Saaliw dama la koy taggee sëñ Cheikh Saaliw sëñ Bay Jóob bu Mbuur dane ko nun kat waa Tuubaa la nu miin nanu yoon wi xam nañ li xew bi fi sa baay jógeeg léegi nga dog toogaayam bii say soxna yokkuwul say kër yokkuwul taluloo ko yow it bi fi sa baay jógeeg léegi nga toog toogaayam bii taloo sax lekk ba suur doo guddil doo bëccëg ni ngay demee ci sëriñ Saaliw sëñ Cheikh Mbacke àddina sépp seere nañ ko waaye léegi mu lay liggéeyloo te bu ko ñëpp xamoon xam détails yi xam ne ëpp na 10 millions par weer boo ko waxoon nit ñi du xaj ci seen bopp daara yi sëriñ Cheikh yi nga xam ne ëpp na fukki junniy nit fi mu ne nii nga yoral leen café à l'annuel yoral leen suukar di tabax mbaar lañ ko doon tabaxloo na bàyyi ba defoon jànnatu la def sëñ Saaliw jumaay jànnatu day senn ci xubb bi mu ne cheikh bi defaraat ko cheikh bi toj jumaa ji mu ne ko sàllaaw lii de maa ngi koy door a gis ku toj jumaa da koo mëbb mooy jumaay jànnatu ji ngay gis léegi sëriñ Murtala doomi sëñ Saaliw di ko jiite ay mbaar moo xam ni mbaaru Matlabul Fawzayni fa sëñ Touba bindee Fawzayni fa mu defaree Touba mu woo ko ne ko dama bëgg nga soppil ma mbaar mi mu seppi mbaar bi di fa tabax bâtiment boo xam ne ëpp na 200 millions Touba